mais Ibou Lo nan nga dundee tey sa victoire doom bi Petit Lo. waaw waaw kontaan rek. waaw kontaan lool nag. waaw parce que aussi affaire yi métti woon na. waaw te aussi xale la. adversaire bi dañ ñëwoon sax moom mooy favori moo ko mën. dëgg la fu mu tourné ñu naan ko am nga yaa ngi doog a am combat yaa ngi doog combat. dëgg la combat. xale la bu xale bu ndaw la di liggéey. xale bu ndaw la dëgg la donc ci temps ci bàyyi. lii la mën a am. waaw mais bi arbitre bi sifflé gis naa ne moom moo jël combat bi en main moo ko contrôlé ba combat bi jeex. waaw xale la. waaw te adversaire am bi. waaw boo ko dee may muy calculé wala nga sori ko. mën na la sàcc quoi. waaw bon dama ko noonu rek il faut da nga koy jege. dëgg la song war a am te moom moo ko war a song. moom moo war a song mais comme adversaire am songkat la. mais moom moo ko war a song. moom moo war a song. mais mu nekk victoire bu rëy waay. waaw victoire bu rëy sax macha allah. macha allah kontaan ci loolu nag di ci gërëm nag ku mel ni Bolle. nga xam ne mooy entraîneur national bopp. waaw ak adjoint bi Jimi Seck. ak ñoom Lato ñoom Souka ñoom ñëpp sonn nañ ci loolu quoi. dëgg la vraiment maa ngi leen di sant. mais mu daanu mu mel ni Modou Lo moo daan. waaw macha allah yal na dimanche mel nii. incha allah yàlla dimanche mel nii. gars yi nee nañu répétition lañ doon def tey. waaw waaw mais tey nu Petit Lo bëree dafa mel ni Modou Lo noonu la nar a bëree. moom daal bàyyi ba dimanche rek. ba dimanche. waaw incha allah mais Modou Lo si lu mu ne. mi ngi fii di récupéré tey dimanche la. amul entraînement day récupéré. instant bi day récupéré rek. mais nu mu mel. mi ngi entraîné. dafa sec dafa. yéen gis ngeen yéen a ngi koy gis. ndeysaan mi ngi ci forme. mu ngi ci forme. mais moom sans pression lay dawee. mënutul am pression ci lamb. façon bés bu ne bëri na ko. dëgg la façon bés bu ne. mais ñu bëri ne Modou Lo narul mystique yow mi nekk ak moom Modou Lo dina mystique wala du mystique. bàyyi ba dimanche rek. ba dimanche le 5 soriwul. yal na ci yàlla yóbbu ak jàmm rek incha allah. day lamb mu saf. waaye ñëwul daal ñu bàyyi ba dimanche rek. incha allah mais jërëjëf Ibou Lo. bu baax la jërëjëf. merci mon frère.